أيس من الله عند جوانين إني زين ما بينه بياولين أيس من الله عند جوانين إني زين ما بينه بياولين histoire daa wane ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo andi diine lislaam fii ci Gabon njiitu réew mi fi nekk bi mu toogee ci réew mi bokk na ci li mu njëkk a def mooy woote ca Assemblée nationale réew mi député yëpp toog mu ni daa bëgg a tracé waat histoire réew Gabon mu wax ni bi ñuy abolir esclavage boobu daa tombé ak bato yàpp lu toll ci ñeent fukki esclave muy ay jaam ak juróom-ñaar bi ñëwee ba toll ci côte gabonaise ca Allemagne ñu décidé ci conférence de Berlin ni kenn amatul sañ-sañu jàpp jaam ñu ñëw accosté fii ci débarcadère bii jàkkaarloo ak présidence bi wàcc fa ñeent fukki esclave yooyee ak juróom-ñaar daañu tuddee barab bii Libreville loolu mooy askanu Libreville gi nga xam ne mooy réewu Gabon waaye nag soo demee ca barab ba di nga fa fekk ñaari plomb yu fa sam muy ñaar yoo xam ne daa mel ni ay béjjën yu reen benn bi mooy symboliser ñeent fukki esclave yooyu ñu fa wàcce woon waaye la war a Libreville am na muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba fa wàcce woon mooy beneen bant boobee keroog la Libreville di door am loolee nag su yàlla dogalee ñu dox ba jamono ji mu di ñëpp fu ñu nekk ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ba nga aju ci Sëñ Tuubaa nga am pas-pas ay yéene topp jaar-jaar yi Sëñ Tuubaa waaye suñu borom di ko door a dogal suñu borom taw fexe ci jamono ji ni nga du fekk ku ci kii fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul muy Cheikh Mountakha mu yebal sëñ Koso mu ànd ak sëñ Xaadim ak mboolem ñu baax ñu fi ñëw tey ñun waa Gabon laa wax ni am nañ loo xam ni buñ ko xamee ndax rek la ñuy gis walaay asim ba ëllëg Cheikh Saliou dañu woon ñu jóge fii Gabon yóbbu ko ak siyaare salaaw Gabon googee de sëñ bi nee na suul na fa loo xam ne bu saxee ñëpp xamal nu ñëwoon na fa yooyee nag maanaam sëñ Koso ni suñ ginnaaw dajee jëf-jëf yoo xam ne mënuñu ko ñàkk a wax ñëpp dégg bi mu fi ñëwee ci émission bee weesu ba mu delloo Sénégal daa bind ñetti invitation jaarale ko ci meeru Dakar ñu ubbi jumaay Massalikul Jinaan mu invité meeru Mayumba meeru Lambaréné ak meeru Lille te ñoom ñett yooyu mu doon invité jëf ju rafet ak maamam Ndiaye Sëñ Tuubaa la waaye kenn ka ba muy dem mi ngi tudd Pontalier moom moomee ba mu demee fekkee ci wetu Massalikul Jinaan ba mu dellu si fii ñetti weer wax ak moom daal je suis mouride jumaa yi Touba ak Massalikul Jinaan la boole monté ko ci ak photo def ko muy statue loolee nag kon su demee ba agsi fii tey sëñ bi dellu si waat fii ay ndam ak ay yokkute gën fee feeñ kon ñu waa Libreville war nañoo jëlaat suñu laxasaay delloo ko suñu digg nii ndaw ñu def ñun ñii ñëpp nga xam ne boo doon wàññi ku ñu ne am nga fanweeri at ak nangam suñu xel dal na ndax gis nañ ni li ñuy def ñun mënoon nañoo bañ a jël kàddu gi sax di ko wax ñooñu ko digal rek ñoom ndaw ñi waaye ñoom matal nañ lépp ci ay wax matal nañ lépp ci jëf ñi ngi jox ñëpp naan ñu bu subaa ñu daje ci salle bee mboolem ñi ne ci dëkk bi ñu invité leen ñu ñëw daje fa ak ñoom waa l'islam bépp ñu ngeen faa feeñal ndami Sëñ Tuubaa ndami Sëñ Tuubaa yi nga xam ni 17h 16h la ñuy tàmbali nit ñi di dugg ba 17h waaye bu yéex a ñëw te amoo foo toog ndax communauté islam bépp woo na leen li jaral ambassadeur Gabon ba nekk Sénégal bàyyi programme bi daal bëgg a ñëw ànd si Caravane bi loolu yaakaar naa ne du rëy
Sénégal bàyyi seen yitte boole seen alal ak seen lépp seen kër ñëw fii ñun ñu nekk yi ñu yaakaar naa loolu lu rëy la fi ñun wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala أيس من لام عند جواني